La ilaha illallah Mustafa. La ilaha illallah. والذين يدعون من دونه لا يقومون Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jërëjëf Cheikh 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 Ahmadou Bamba Khadim Rassoul Khadim Rassoul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba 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 Khadim Rassoul jërëjëf
Cheikh jo dama la Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Bamba gën si ñun Xaadimu Rasuul gën si ñun gën si ñun jërëjëf Ahmadou Bamba gën si ñun Xaadimu Rasuul gën si ñun na ñeneen ñëw ni Ahmadou Bamba gën si ñun Xaadimu Rasuul gën si ñun jërëjëf Cheikh jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbokk taalibe yi dañuy sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ñëpp reculer ñu mën a ñëw toog ndax bis bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dafa joxoon ndigal dañ ko tàmbalee Alxuraan karim أذكر الله سلورا بالدفاع بكتاب ساق لدار بالنفاع أذكر الله سلورا بالدفاع بكتاب ساق لدار بالنفاع كتاب صار إلى بانتفاع لم يكن كالكليل غير ولربي قول انتهى وسماء لم يلد بالفؤاد من انقياد في الذي وقال لي سجماي أنا مالك مالكي كل سكن ولخير سبلت إلى بالجماي هدنا الله من خلقني بين بغير سواي رسول الله للجنان بآياتي بكتاب بدا به للبقاء علم المرء أن خير البرايا
wa'i taseetlu yonent yi ñëwoon ci dunya faqaka dunun lañu woon ku nekk wéyna fadaarul muhdi xew leen di mbetteel ak yaa Seydi Ibrahima ma jooy le suuf Ibrahima waata fiima ak yaa Seydi Ibrahima ma dellu jooy le asamaan Fatima yaa tay jooy maam Cerno Ibrahima weer waa ngi jooy lay leen badaa bayima cey mooma ak sunu weeru koor wi jooy na filim na taw soona fi sama ndaama la sañ joddaw ca alsasin ay yàlla maa ka waaru waaroo dinaar waaru kiraw ki wandaaw jummeetina mi mbira rëy leen waaw Ibrahima Babulahi Ayn ala faqri Khalilillah Sayyhu suyuhi khaidil ilahi Ayn ala hibbil wara sijjahi Khalifatul khadimi donalai Woy man mi ko ñaanal wérd def ko sëriñ fu may jëlee di fardu mooma mayoon fadaaru kërdu xaadir ca daraja yi sëriñ ba Abdul Xaadir dellu ma may lu sabaatul hasri dellu ma may maxuusu waxtal hasri sahaada bi bekk duuna sawlin man musaaka mooma ma jooy le Seex Muhammadul Habib Maam Cerno moo ëppoon njariñ am ceebo waya Xaliilillaahi ay sama ndaama la getti woon góor ña defum danjaama walaay saaro ngoñi war nay tuuru ma jooye jooy ba sama bëri suuru saaru gi lax na sama xol bi wow na saa jëri la yeneen na Cerno dem na billaahi wa wallaahi tallaahi man jambe doonu mare ba bintu dunallaahi naama Xaliilullaahi Ibrahima war ngeen yeewu Cerno imaadu diinuna aqul iman wa zahibul islami wal ihsan Maam Cerno yi kenal diine di ruub islam moo jëkk moo mujj te moo fi xam daam kenal li yoroon baaram sëriñ banaay na léegi yi buur gane daana ñun fu ñuy jëlee te kuy niroog seen Maam Cerno muy doon borom yaru bi jaali xarnu rawa ba jaayam lépp nekki nuur ba ñibbi garam jël ma kawa ko nuur ba ilaahi jeexal nga kër Maam Balla Cheikh Moustapha amul kul Cheikh Balla Cheikh Bamba dem ca woon sa sil fa Jurbel keroog la andi nay nuur ngol Cheikh Anta dem ca boppu am sasasi yóbbu Serigne Afe murid yey bas basi Serigne Massamba dem ca atum nay sasi jumaay Tuuba jadi ko jooy bas basi fekkoon na Cheikh Coro rakam Cheikh Absa dem nañ ca am sasi dem murid yi yëpp yaakaar seen Maam Cerno ni ndax mu toog fii ba matal bi xam ndagate yoo day dem atum basasasi xam naa su doon ñàkkoon ma ngay dasa ci fi newoon
sunu sëriñ bu baax ba fi newoon ba ñëpp xam na kenn la sëriñ Basiru moo ma noon dinaa xamal ji fi newoon sëriñ bu baax ba fi newoon ba ñëpp xam na kenn la yow baate ngeen def ci bayit laa la dëggalu fil kayit te boo noppee nag ma ko yëg ngir faada saaf lu yomb sunub sëriñ moo te jabar te bigineeru kenn maa ma tuur ci ay jikkoom yoo xam ne war na jépp doom ju nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la seen maam kersaa ngi teggin moo ko am tamak wëlëre neel naam borom daaru lu xeeb du naw moo bari jom ñi meta ñëw ku sell la moo bari diine bari gor bari xam-xam te mën ta wor ñi met dogal xam la ko war mu teewul kul yot dara du yomb aw fi tam dara du tax mu raf ma dam mam Cerno sama meeday du wàññee jomam seen mam ya jënd jëmu la aajo ju mat laa ko di seet di diisoo di war a di seet lum leen digal def na ko te lum tere yëpp lum bàyyi la ñeen fukki kilomètre yu wér la Cerno tooloo maa ko danaa ko wax waxi lu wér ngeen xam ni kooki kenn ba mu xëyee Mbàkke Kajoor nga romb jëpp romb las jaari lu mu ñam ma warum faste booba teew ru gott la xoolal ngoxal xool may samaan ci leen xëddale moo fi daan borom baax seen maam jamoo ñàkkoon ki ñaan amul morom kenn la ba mu xëyee Mbàkke Kajoor nga romb jëpp romb las jaari lu mu ñam ma warum faste booba teew ru gott la daarul am na ñu teel ñëpp a gën a dootu ñu mel ne siyaan jaaraama seexaama jaaraama seexaama moo gor lu njëkk ca tak sa si gas lu buroo di la sa si sanci ba moo di al sa si taarix ñi Ahmad seen maam yo moo toj ci góoli toj kaloo toj jet mi génn fay ñaloom gaynde yewoon di ko mu góor ba dàqi leen te jett la keroog la gor lu jàpp ngir gor lu ko jàpp lu ngeen ni gaa ñëwee leen jëppul lu mel ñi gor ba tey ji jett la at ya ca des la toj koso toj lu mbi daw di ca koso teewul mu daal di fenn su gaañe di gor ba góor koobe la def Daaru Salaam waaju fa dëkk am salaam amiru jóg na nga di kaam ba xam ni sa baay set fekkoon na Cerno gor lu jot ak tam bi lool ba lépp set ba gaañe dal ba gal bu set te ji de lépp jetti la Seex Abdu ku mu sa ñëw ak foo jóge seen maam da koy nangoo jigéen daa day wutal tool bu jigéen di la dëkkal fii noo mën a mel Cerno du la ñaaj loo mën a amit du la ko laaj seen maam jafu ko tooñ mu daaj la xamal na yàlla sama yàlla maam Cerno du laaj asaka maaru du jéggi dégg daa xelu borom daaru du jaayi bedd nib galo Mbàkke domen bi jamu la jaaraama Sayxunal Karim yaa jara sant jërëyim liitar nga wute nga kërit yow ku la am sax ñàkku la yawmal xamis la ne mes de sari saxaana ni melas ñun waa daaru ca sa sin lañ ñu gis suñu waaju baax ji ca yàlla du sax murit wa bidaaya maam Cerno du jag ni ñoon ni mooy borom hinaaya maam Cerno du laaj te loo ko jox mu sant soo ko joxul du la gisee ni fat maam Cerno du laaj te loo ko jox mu sant soo ko joxul du la gisee ni fat Cerno du laaj du la di laaj hidaaya du jag ni ñoon ni mooy borom hinaaya ku mooy mu war la yoon fa daaru muuti seen maam du parloon wàlli par xàmmeewul woon baado la war waa nguur wa cala mu nar ku mooy mu war la yoon wa lim maye ji filal ma nee su koo xam seen maam ja lim maye ji fasit ma nee su koo lim borom daaru lim maye ji filal ma nee su koo xam sëñ Musaa Ka nee lim maye ji filal ma nee su koo xam lim maye ji fasit ma nee su koo lim maye ji sax ak i mbalaan
man jambe may na ma sax fa kër Balla Badiane man jambe may na ma sax fa kër Balla Badiane te muslim ma nge waxtu muslitim fa daaru musul di maanu musla fay bardaaru gennuk fajar la musatim fa daaru keroog maxtaar jur moo ko nax mu waaru non na ma yaari takkusaan la musatim te bi ma amee ndox fay di julli yamutim keroog la nuy ko di Sëriñ Masamba amni wa sukri liman kulli zara lohori dandon sukutin inda abdi wa sukri liman kulli zara lohori dandon sukutin inda ورضوان بالعازمة مزخادني من بني ديوان أنصار لله كل لدى أباه مكرمة من الكلمة وفي هاجم منزار إن الذين سيارة الفارغ دار اليوزار إلى الذين إلى سرزار خلق زدور سيارة الفارغ دار اليوزار نجاك بك الخديم زعزع ما يسر تيسر نجاك بك الخديم وقتك مرتديا غير المنعم عندك فضل الذين سيدوا بالخير وما من لم يصلوا بغير أكرمت الأبرار بالغيب وكبت الفجار في جعيم والإن مغزل التوبة أكرمت الأبرار بالغيب وكبت الفجار في جعيم سخ الذين للدار قد لم يفهمنا تريدنا أن يدخلنا أمره والطيب ولم يدعى جزاء مدار سسسنا سرنا فكل من أمنا وزلت زيمك إن الذين كفروا وقنوا من دابة لا جزاء ناجاك بك الخديم مساسلا مسلما على مساسل الخلاق ناجاك بك الخديم مساسلا مسلما على مساسل الخلاق لا إله إلا الله ورباه نورين سيبا جلالك يا دي بيت الجنار برمي رجيم الله يسجر لا إله إلا الله سيدنا مجابلو يا ربنا مجنار بمرجين الله أكيد شيخ بكرة أكيد شيخ يا رحيم ربي بما يشرب الهان وجاء بجاي أبتني إلا ربي ما يشرب الهان وجاء
تميما لله على أمنا لرب الكريم من لا شريك له وثاني الأمان رنزاني على ما لجملة الخطيرة يعتار ناجيته جلا ومن وكرمني تكريمها كل لميلا بريلا رحمن جميع ذي شر قرآنه عن كل مفسدات وترحم الخطايا من جاءهم الهدى يا مالك الملك من جل يرحم جميع يا خالد ما خود ما خدنا الخلق من بجاي من إلا خاف بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما أصحاب الجنة أصحاب الجنة إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته المنام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته المنام إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيته المنام صلى عليك
يا نور كل عابد سما وخام أنت الذي أخرجنا من الظلام بكل نور والحباب بالكلام بشارك الجميل يا خير الإمام بما نويت فيك سهل الزمان أنت النبي والرسول والهمام بك امتياز الصالحين الإمام أنت النبي أنت النبي والرسول والهمام بك امتياز الصالحين الإمام لك ربي وراء كل مرام لك به يا سيدي الصابرام جللنا باحث على عمنا بك فأنت سيدي خير العنام نويت شكرا عليك كل عام وكل شهر بالكتاب والدام نويت شكرا عليك بالغلام وخير هذا جوامع الكلام هديتي مسترما بالانصرام يا قائلا اليه كالمرام تبتال ربي زائر الميزان زام لك وقبله خبرت بالزام حتى ما وصول النقام بوغنا كاوي موم مام ابراهيم موي زاهي زهما كو تدك كو كاي دفال موي فخه با نتيك اجيب دعاء يا خليفه الارض ما لا بغي ليغي تي بيب ارض دونت دما لام ايتام بولا نيهي ما كاتام تلي ليغي با ñepp xam ni kat Muhammadu Mede modi ni te liggéey katam male modi ni ami sama aru kay man bambal te it sama wéeru waay man kenn moo ma tax a nurul kenn mbaa lenn waaw Mbàkke bu ma torox te bu ma ñee kenn matuma mbuus te itam dama saay-saay ba noppi naan damay jënd ci sa njaay ak it li may sàggan bëri lu may moy waaye terewul fu ma toll di la way du ma mën a dund kenn ku dul yow ndax amoo démb doo am yow a yow jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni neen man Ahmadou Bamba la yàlla tàll yu baax ya saalihiin ya la ma tànnal damay ku jeex ci yàlla ak yonent bi tey dundal lislaam diina yonent la mboolem yonent yi yàlla yónni ñoo àndal doo ñëw ma jiite wàlli bi yàlla mii def lu ko soob moo ma jiital man it sama Ahmadou mii moom laa jiital alastu bi rabbikum ba ko yàlla waxee maa toppoon ci yonent bi ba mu nee ba léegi nag tey bii jamono maa ko moom li fii taxaw mucc itam man maa ko xam Xasan sa tub yonent bi jàmbaar bi moo di doomi Xaarit Fadal jàmbaar bi sëy bëri Mariama maa ngi Moodu daa am sama ngërëm ma jox ko Moodu noonu laa jëlee mbirum Cheikh bi seet ca Ahmadou dama ne su ca dara yow daan def moom Cheikh Ibra Faty moom la sët bi di def di doomi Faty waxoon na waa Cerno lu kenn dul Faty day coon ci moom secret di doomi Faty ku nu ne woon a jaarale ci Aminata moom ma ñeen attanu ko ngir defat moo tax mu jaar ci Bun Affan moom Cerno mi ma dénk jamono ci biir xam dolli koy ay matuwaay yu yéeme yu kenn mës a am te damaa yéeme lu ma mës a wax lu ma mës a jox nit ci lu ñu rob moom da koy niru rek waaye du moom te du moom yàgg bawul dara lii wolof yi wax man de dinaa daj fépp lii laa leen wax ak mu ñëw di gën a leeral sa mbir ci desu yàlla laa fi des man maay gën lam di démb de ñëpp xam nañu ku daal borom loxo bu sew bii ba
bëriwul te moo daal Zayib Ahmadu sama yére yi moom laa bëgg a waajee ëllëg buñ may fay yoral ma sama tur bi nga xam ne ku dul man buñ la ko woowee sama xel day dem ci man doomu aadama yi yàlla ma leen may moo tax bu ma sañoon sa war a dafay fay kenn du Cheikh Ahmed ibnu Cheikh Ousmane Mbacké Alkara Zindani Ndaw ak Fatihatu muy bu yooyu sóoratu bii ubbiyu tëj safaan ak luy nattu alif laam miim eta saari Imran ak eta Bakara yam yi mbir ñoo bokki fanaan taagu ndaw ba mu di taalu Bakara def magasin bu fees te duñ ci am nattu al Imran ma ni ko man du ma ne wóoy fu ma jëm xam naa ko ba loolu jàng mokkal sembal nga naari gànnaar sembal waa gababu jaaxal tubaab bi ba mujj ñëpp di la raamal nooy nañ sa kanam ndax la dëgëroon nooy lewet ci sa kanam ndax kenn bañ a jooy ànd nañoo xol bu fees deren ak i leer koo ci woo mu wuyoo Mbàkke tàggoo nañoo réer sëy bu jigéen dee def na fas yéene di roy te ka nga xam ni mooy jigéen te daan dëkkee jooy Mbàkke tàmm la daa mënta am na di xemme menn mbir doy loola daa gën a wóor laneen lu nekk di mbir sew-sew ya amoon diggante Louga ak Jeewal mujj na soppeeku yu tijji yu ànd ak xéewal man Ahmadou Mbacké Kara maa ñëw di lay tagg nga la nii ma mel si yow rek bu ma sëg aliwa ci mawta Mbacké gërëm naa la ci ndax du ma raxas di wëlbati damay bind rek becc altine démb ji rek maa ngi ci wax ak yow nan la damaa gëj a dam doon sa kël bu buy baw fal gi ma fal ci jaajëfe borom Tuubaa dafa fés yóbbee na ma njariñ lool ñëpp ay xéewlu ba mu des yàlla kenn la moo fi njëkk moo fi mujj mbiram lenn sama du ñëpp a koy soxla te du soxlaal kenn dara ndax li muy buur di kamaal seeyal naa sama suukar ci sam soow naan la des ma koy denc ba ëllëg ma cay naan woo buñ ma defal ka muy aw bagar feer mënu ma koo dabe waale ci ma waxee dëgg atub ren ji li ma bëgg nag ma ci wuyu lépp lu ma la wax rek defal te ma bañ a jayu alif lam mim beta salif Ibrahima ak eta Bakara yam yi mbir ñooy bokk yi fanaan na nga leen dëkkalee ñuy ànd saa su ne noonee nga jag leen njariñ la ci fa mu nekk musal ngeen ca ñay weddeeg ñay bandaan jox nga ma Mawaahibul Xuddoos fii diiwaan inde bu jigéen teg ci cim danay suus nde maam jaar ak indeem mooy njëkk a suus jërëjëf Cheikh Madou Kara وسكر جنان المقدام
jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni ne bismillah bil hamd wa rasuli may xamal Khadimu am fan mooy wax ak kuy xam-xam nee na xale bu jàng sa xale mooy li ngay jàng te nga ñeme nag bu tàng ndax dangaa bëgg xam-xam na nga ñeme xiif te yar te boo ñibbee na ngay benn ndox mu sedd bu ko jiital ndax dangay sàkku xam-xam nit nga la foog say waajur te nangoo dégg say meete say morom bu di am ba ndax dangay sàkku xam-xam nit nga la foog say waajur te nangoo dégg say meete si say morom bu di am ba ndax dangaa bëgg am xam-xam leen nekk yi dox di garee ak di sànni ay xeeri sew fu nit di ko nattoo yuy kaw ndax di ngeen di bëgg xam-xam nopp sa morom na ngeen ko daw foo nante yi na ngeen ko daw xam-xam def fii te ku am ci yoon bii daa am xam-xam wasalaamu ala mani dabaxal wuda jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni. Cheikh Ahmadou Mbacké Noreyni nee na waru falu surtout bal bi nga xamee ni sama jublu moo di xam leen ci ma nangu loolu nangu kenn sama mbir saf na la attaaniyu madi islam ci lay waxee ak yow baxdal imaaniyu ak musim mooy yow alhamdulillahi yu diiwu man ya sax jërëjëf yaa ko neex ñu jiital la nga jiital la jërëjëf zanalul min muhsinin ilaa xayruna min gëm ki ne ku am lu gëm nga bàyyi ko sëriñ laa ilaaha illallah muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam lëkkal fàttu yaa muxtaar yaa ko wuxu yonent bi alaykum salaamu laay yaa gëmu yonent bi bana fulaale sama njaboot gi nekk sama ginnaaw mari bi nga yërëm leen ndax dañoo des gannaaw addul ren de laa gën a sant borom Touba demuma dikkuma te mu nga ne maa nga Touba asuko dañ mu ko dem pour suñ borom man ñii di wax gëm naa ni yaa di sama borom sëriñ la sopp ci man dina sax te dëgër ba ku ma bëgg ci li ci nekk na ko xamal mais du fat raw na nag naaru góor waxoon naa la ko te ku nekk ci sama kaw ñaanoon naa la ko wallaahi foo nga laa jërul na ma ay dëgër jéema ko cam danaa taw ba sedd loo ma mën a def itam moo mës a ñibbi lu dëgër ñoo ñëw itam barke bay sol yàlla di ci wàllu mooy allahu waahidu lan mooy weeru kaamil lii leer na jaay on na baabu nee na njëriñ feeñ ko nañ ko sant te moo nit ku sant am doole te ñun ñoo ngi sant ayobe yoo dafa bu yaa ci ak liiram man yaa xam man may naxee mu damaa gëj a tam léegi-léegi mu ma ne damay ne fii te maa nga fee moo gën ci man ndax julli dafay bàyyi xel tey noonu nee la suñu man daan dundee alhamdulilah la ceel daan buñ juddoo mbaa ñu dee fay war yàlla buñ di mënoo ko jéemal ba tële sa yére yëpp gën a Ahmadou Bamba du kuy tële aynu rahmat dañu Ahmadou Bamba xoolee te ku mu xool nopp nga yàq ak foo mën a jugee jaam Sadio kan la wax
wax ni maa ko yëg wallaahi amul kenn ku mel ni Cheikh Ahmadou Khadim adduna lu koy jëmu wutal dennandoo wóorul ci kooka ndax dañuy droit ni dañuy jugandoo aslamtu nafs waxal jébbalu naa boo ko waxee mu nga caa timle mucc naa ci ñun kenn Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni al muhti tàggatu Bamba bi nee na Taha tur la boo xam ni yonent bi moo ko moom Jibril la koy woowe nabi tur wi juróom ñaar la moom Taha tur la boo xam ni yonent bi moo ko moom Jibril la koy woowe nabi tur wi juróom ñaar la moom wala Xaadimu Rasuul ci turu xaritam wi bu ma ca wuyoo ma waat ko tey ci turam wi waaw turu dëkkam bii di Tuuba laa wax moo di zahir te di baatin te di texe moom laa ni alif gi ay diggante baawu tur wi ak yaa gi mën na puso mën na ràbb baawu tur wi ak yaa gi mën nañ puso mën nañ ràbb yoonu Màkka ni ñaani comme siiw di la teggi moo ne mboon maa ngi Tuuba yàlla ne bu kenn teggi Daaru Xudoos Daaru Salaam Daaru Minan ak Moxoti kii di sotti ay xéewal kee di sellal ak a sotti amuñu nun ku dul Xaadim te doyloo ko ndax doy na bu nga neel doon ëpp dañ naan ëpp na lool lépp kon doy na root bu njëkkoon danga daan wut baax ak goj sooga wut kuli ku tedd ki ñëw ki mbiram wëggatum bay wut goj root bu njëkkoon danga daan wut baax ak kuli sooga wut goj ku tedd ki ñëw ki mbiram wëggatum bay wut goj indi na ndox muy wala ngaan ku nekk naan pacax pacax ku dankaafu say gone dañuy dëkkee pacax pacax lampi démb yëpp daan taal faw da daan am pétrole gis nañ ne tey courant bi soxlawul mèche ni pétrole moom Cheikhul Khadim laa wax ni war nañ sax di ko sant war na ko rek waaye man katu Bamba bi man maa war a gën a sant angaari aareen bu doon jaay ma mën koo jënd ndax samay toola di toolam du ma bay te damay jënd riixun zikem riixun parfum riixun zikem nga mu daan tuur alxuraan la ma baaxee ñetti junni dem na bërëbam ba nii la baaxee yoon wa yal naa ko bokk waa Sénégal ak Afrique àdduna bépp xaj nañ ci yamul rek ci biir Afrique kenn mu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëfati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tëggkatu Bamba bi nee na maase na mu seede ni yàlla kenn la ka mu gën a bëgg mooy kay jaamu yàlla yàlla dafa bëgg a naw luy jaamu yàlla waaye dana rëbb mag muy mooy yàlla yàlla nee na yow mi ma gëm kon julli war na la te lépp luy farata mbaa sunna war na la yàlla nee na yow mi ma gëm natt asaka war na la sa gëm kër ga yaa fay ma muurum koor war na la ka mu gën a bëgg mooy Cheikh Ahmadou Bamba ndax moo gën a bëgg lépp buur yàlla nañu sawar ci dem Touba siyaare nday jor ba bu ñu ko manee jàll daaru siyaare càmmoñ ba Bamba man Cerno mooy nday jor ba Cheikh Anta càmmoñ la Mbàkke ak Buso tànkam nday jor ba Ibra Faal càmmoñ la liggéeyal Serigne Touba war na la te war na ma di xëy ci tooli Cheikh Ahmadou Bamba war na la te war na ma
bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni وخادلي من معفي الأوتان يا شيخ أحمد كرام باكي نورين كفو بمني بارك نينا بسم الله بمني سين نينا رسول الله المكي خادم رسول أحمد بابي يالا إيمان دنيو كوي گم سين gi yeneen islamal dañu koy xam min ngi Bamba ihsanal lii laa gëm moo tax ma koy waxee nii ngir ngeen xam la ca tege mooy leeral lan mooy wax baatin la bu tingoom zahir man maay wax yéene wax la waxit wax la jëfit wax la li ci ne tingoom waxeet ci ñoom Kara moom mooy wax waxeet la koy waral moo di da ngay bëgg a sopp la nga waxoon mbaa la nga jëfoon ba noppi lii di julli te it du woor nit sañ na ko ci ku gisul na mu jëfe woon ñu soppi ko yàlla na wax ni du ñu soppi nañu soppi suñu bopp te koy xalaat suñu xel lii wax la joo xam ne daa ëmb lu bëri manes na see jëlee ay njëriñ yu bëri yàlla la ngeen ni teewul yéen samay gaay te kee bu leen caxoor laaj leen ko seen i baay wasalaamun ala mani tabax alhuda jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ab dogal bu jugee sal ba ci asamaan si ab dogal bu jugee sal ba ci asamaan si te koy saytu malaaka la nekkul ci àdduna fii dokoy téye ba noppi di déglu boromam saa yu ko nee yóbbu ko jox diw moo ko moom fii ay tax laa fiy joxe ndax mbir yi yàggatul ci nii rek mbaa ci ne mbir yi faw dana tóol am ak ñàkk rek moo am naka jekk noonu la loolu yàllaa ko dogal bu kenn ne kenn noonu la décret bi wallaahi faw ma doon ci dara teyit mi ngi sunu kanam Noreyni day dara ku tedd ki nee na ko sa doom ji di Ahmadou Sénégal moo ma ci doy waajalal ma Ahmadou dara jot a yàkkamti lu jot yomb maa ko wax ku ñemee dañu laa dee te dee nañu maa ko wax bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lem lumu xamoo ko moo nga ca raamal nañ ko ngir war man mu lay jox bu raake dëkkate yow da ko nuru waaye mooy mu barke barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du Cheikh Ahmadou Kara fu dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dellu wax ku tedd gi am na ci lool ci yow la yem tey ak ëllëg kenn du ko am tàntangalam nga boole am yu buur yàlla ak yoneenam la doon jaay jënd nga ko la doon may nan na ko la doon lépp nga ko dangaa dajale ay ngërëm yaa nu wax ne bokkoog ñun maam ndaxte Adama du sa maam te bu Adama amoon maam mu nekk yow lii moo am jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni si muy Jibril ngay baagante fii ci man suba ngoon di yóbbu li muy ngi lu borom kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni